ñu ngi leen di ñaan ngeen bës j'aime te abonné ci suñu chaîne ngir ngeen di mën a jot yeneen notification. Merci beaucoup. ñi ko fal comme ñoo ëpp ci réew mi kon ñi gën a néew it ñi ëpp dañ leen di yóbbaale kon ñun ñëpp woteel nañ ko même bu dee am na ci ñun ñoo xam ne woteeluñ ko. waaye président googu dafa am doxalin woo xam ne yoon daf ko aaya te mooy li ñuy wax haute trahison mooy président bi amul droit wor réew mi foofu rek lañ ko mën a àtte te bokk na ci wor réew mi ngay jël dogal yoo xam ne pour mu neex beneen réew la walla mu nekk intérêt beneen réew walla nga utal kilifa sa bopp kilifa goo xam ne sa kilifa la mais du kilifa ak réew mi nit ki sa baay walla sa nijaay walla sa mag mënoo ne sama mag kat lu ma wax laay def nit ñi fal la nga ñëw ne sama mag lu ma war a def mu ne ko defal loi sàngam defal nàngam mu def ko ngir lu neex kooko loolu haute trahison la ak kilifa gu mën a doon nag muy kilifa spirituel muy kilifa politique ñooñu duñ la wax li nga war a def maanaam su fekkee télévision la télévision bi sa baaraam rek sa loxo rek nga ko mën a yëngalee waaye mënoo toog fële yor sa benn télécommande naan télévision bi bul jàpp fii jàppal fee mais gannaaw dañu wax ne nañu tas assemblée bi kon war nañoo mën a def présidentielle anticipée mooy li mën a régler réew mi parce que dañoo waxoon ne ñi woteeloon Jomaay bëgguñu woon a woteel Jomaay Ousmane Sonko lañ bëggoon a woteel ñu gàllankoor ko mu ne leen kon nag Sonkoy Jomaay mooy Sonko waaye ak ku mën a taxaw ñu woteel Jomaay warta déglu Sonko boppam rek la war a déglu ak yoon kon man en tant que koo xam ne dama yor parti politique muy Front des Alliances patriotiques ñu bokk ak waa Pastef ñu bokk ak ñoom patriotique bi te ñoo leen ci mag ñun ñoo ci jiitu fii Sénégal am na yeneen parti patriotique waaye benn jiitu ci fab suñu bos kon danay wax ne pour réew mi mën a amaat jàmm nañ defaat wote bu bees bu ñu woteelee Sonko nekk président di defal boppam au lieu muy sant keneen mu di ko defal bu ñu woteelee keneen ñoo xam ne kooku ñu woteel moom du déglu kenn ci li muy def mu jëm ci réew mi nu muy yor ak loo xam ne du wóoroo ak intérêt réew bi ci des itam am na coow lu ñu fi indi woon tudd ci ndaw suñu wax Adji Sarr ay waajuram nekk taalibe ci kër gi man en tant que koo xam ne kilifa ak ndaw soosu laa dama jël sama responsabilité may ko Sonko takkal naa ko may naa ko waa du ngeen yëngal seen loxo yi sax waaw kay waaw yëngal leen ayca yëngal leen tuuti bokk waaw ndax benn ndax benn daf koy lew bu bëggee mu bësal ko mën na koo bësal fekk yaramam dagan ko ba mën koo bësal bu def ay graisse yeew ak yooyu yëpp dootu ko soxla bu ko defee dem ndaw si comme xas nañ ko ba may mënatu koo jàpp ndax kenn mënta jàpp sa jabar
lii nag dama ko wax pour bëgg a apaiser réew mi nekk ci jàmm nekk ci cell coow li bari na te leen li jaru kon nag lenn ngi noonu ci lu bari loo xam ne danañ ko gën a tasaare gën koo faram fàcce may wax ne waa jooju nga xam ne doon na wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci Touba ak Serigne Touba ak ay affaire maçonnerie man yéen ñëpp xam ngeen ne murid yi ku leen laal nga ma ndax sama doomoo ngi nii di Ahmadou Bamba ne ci kër gi te nit mënoo koo bañ ba pare di ko tuddee sa doom waaye ma bëgg leen wax yéen ñëpp murid ne ngeen ko seede waaw mënuma wax ji ma war bëgg a wax waa jooju doon wax dara jëmale ko Touba mënuma wax baat yi nga xam ne ay woyu dañ koy wax waaye daal naa leen wax ñetti yoon ne wolofal naa jëmale ci moom wolofal naa jëmee ko ci moom wolofal naa jëmee ko ci ñoom wasalaam. léegi nag danañ jox ki nga xam ne tey mooy Alaaji Moustapha Ndiaye di sama muxaddam ci siin di bàyyi soxna Nafi mi di maamu Khady Niass mi mu joxe nuyoom rawatina suñu bokki séeréer yi nga xam ne buñ déggee wolof it buñ déggee séeréer la ñuy gën a dégg li leen boo wax bu ko defee nag ma mën a jox borom gàmmu gi mu gàmmu moom it dafa am waxtu woo xam ne bu jotee dafa am ay gan yu bàyyi gannaaw mu mën caa dem bu ko defee ñu mën a continuer ñu ngi ko bokkal yépp ñu mën koo def ak ñoom. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nuna foog séeréer ciñra agidi bina ɗon subhanahu wa taala jullino tullel muhammad sallallahu alayhi wa sallam in we ziyara a fop in we dalna fop in we dalna fope mbinde min fopo i ngeta men xade i nget amen fede faak i ndak a nget men xane ngetat ɓe inchallah to kene xetana i men ndefe tous a jelna refe ka jelna o yaaloxe subhanahu wa taala fo tullel muhammad sallallahu alayhi wa sallam fo cheikh amadi tidiane cheikh abil abbas fo mboolem awliya ki kon kaga muta refa leero fana in wa in fop i mbaɗo ngetid men ngidma roog ngidmi tan kilifa faye ke andoona yee encore o ten oxa ñotlina fopo xooy kiranga la congo dërëm xooy kiranga la congo auto laaj kirang naak laaj kirang adiya laaj kirang lakas non ka watla coɗam o buganga maka ta ɓisong maka o buganga folal te gasta ɗum o buganga xam-xam ta layong o xoyanga te geeno lay fo wo te pourtant ka mede ka fudna xooxum coté la ndoga dab danna in a sigana in fop machallah xan neke te jot dalay rek alal tay il est universel adna pak kumo est ce que no mbaas a yiif nuun no côté taarix histoire surtout Turquie xam-xam fe wattina kam Turquie fo exactement nam te mbitu adda de kon xam-xam fo na ne ka war andi la paax wiine nanin parce que wiine ba nanta ye xene bon ke ta laya foge non we jang na andi abi taarix abi histoire an ke xewna a jega xo ando naye cige xam-xam waagiran ale men ka ando naye weke ngarna men def na genar jox ke sa andiran te pourtant mu rek toon o mbiño lakas te leyo nga xupta kaaga def xam-xam te ta dooga fi tawfiq i ziara a fop mbaasna a fop xap ngidma roog i ɓaata ngorgorlu ino seereer ndam sadik i njege ka jelna xoox in dookid fañ ke xooxum i ziara a fop cheikh aliou in ñoo ngi ziar yal na tawfiq macha allah da jew mbégte la kontante la leer bi bali la yàlla na barkeel waaleykum salaam waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
waaw kay ma di leen tàggee itam ki nga xam ne moom lañ daan wax Jomaay Tataguine mu nekkoon saltige bu mag ci Siin waaye moo jur yaayu soxna na fi mii ne ci kër gi di yaay Xadi Ñas yaayam fële lu toogoon sànq rek ñu téléphoné ko wax ko ne ko ñu taawul bu son ñu tegal ko ci ñu woon ko ne ko baayam génn na àddina mu daal di benn ci oto yi sonn na fii daal di dem yóbbu ko pour mu dem ci faatu baayam kon maa leen koy tàgg yéen ñëpp ngeen xam ko mu tuddoon Joomaay sant Mëroon waaw Mëroon yooyu ñoo njëkk a nekk buur Siin mu di leen doxal waa indi ko waaw gannaaw loolu nag ñu ki Ablaye feeñu ko Ablaye Sow yaa ni Ablaye Sow waaw voilà suñu demee ci côté Nafi ki muy tàggee léegi ci buur si la bokkoon mais ma woon leen Nafi al imam Tafsir Saliou Sall mais papaam doon borom xam-xam ba ma alaaji Aliou Niass alaaji Aliou Thiam bu Thiamène moo ko jàngal alquran moo ko tafsiral macha allah moo bàyyee koo fay dem Ndar moo Seydou Lamine Niass ñoo bokkoon laal ba papay Nafi Mariama Ndiaye mooy yaay papaam Mariama Koli mooy papaam Koli Xamaday papaam Xamad Songoy papaam Songo Mbaaday papaam Mbaad moo bokk ci Buuna Alburi waa Jolof lañu moom Jolof la ci côté ndey Buun la ci côté baay kon ala kulli xaal min xiiratil karam lil xiiratil karam comme ni ko moo di waxoon tànn lu baax ak lu baax kon alhamdulilah bil alamin maam yi ànd ak ñoom àndaat ak ñoom ànd waa kër maam Khalifa suñuy maam suñuy baay ba ci ñun ba ci sët yi ñu koy sant yàlla subhanahu wa taala ba foo ñu mos taxaw ñoo xam ne waa kër maam Khalifa taxaw nañu réew ma amul lu ñu fay def te nekkul dañu fa taxaw teewee comme ñu joxe suñu ordre kooku yëpp ñu ngi koy sant ñëpp di ko sant Cheikh Tijaan di ko sant waa kër maam Khalifa di ko sant sallallahu alayhi wa sallam ngeen baal ma léegi laa bëggoon ñu ko def contribution wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon nag Ablaye bismillah nuyul ma sama mbokki pël yi ñu ngi leen di ñaan ngeen bës j'aime te abonné ci suñu chaîne ngir ngeen di mën a jot yeneen notification merci beaucoup